stade Ely Manel Fall de Diourbel yaakaar naa ne comme ni ko ministre des sports waxee woon le 19 bi def nañ remise des clés waaye stade bi mel ni nii ñu bëri naan est-ce que liggéey bi yëpp àgg na ndaxte gis nañ fa mbalit mu bëri loolu tax ki nga xamante ni mooy nekkoon candidat di Assane Mawo Sylla bu DG wu Ecotra tey jii ci suba gi yebal na fa ay camion pour ñu dem daal di dindi gravaay bi nga xamante ni moo fa nekk lépp luy mbalit ak xeer pour permettre stade bi gën a fonctionnel loolu nag ki nga xamante ni mooy directeur stade bi laaj nañ ko ci nee na kii di Assane Sylla dafa def loolu defewu ko lu dul acte en tant que Diourbellois acte de patriotisme. d'abord dañuy sant yàlla bi nga xam ne stade bi toll na fii liggéey bi aussi yàgg na donc ñëpp a ngi ko doon xaar jeunesse bi yëpp yàkkamti ko donc bu ñu egg ba fii lu dul di rafetlu aussi liggéey bi. di remercier aussi coopération bi nga xamante ne c'est une coopération bilatérale entre état bu Sénégal ak état bu Chine ñi nga xam ne tey ñoo nas projet bi donc ñu liggéey ko ci li nga xamante ni mooy diiru attaque ay weer donc ministre bi des sports def le tout ba nga xamante ni nañ libéré stade yi le plus rapidement possible tey ci loolu lañ nekk daal booy xool ni stade bi li ci nekk li ci ëpp solo daal li nga xam ne moo fi des comme liggéey mooy mur de clôture bi nga gis maçon yi ñu ngi foofu finition ñu ngi peinture donc beneen bi mooy comme li ngeen def ni bi ngeen ci jàpp ñëw le DG Assane Mawo Sylla ñëw pour gravailler andi ay engins des engins lourds pour dindi gravailler ak nettoyer stade bi donc loolu daal moo fi des comme liggéey quoi. am nañ ci yaakaar bu mot sëkk fii ak fan ñu néew defe naa ne tàggat yaram bi dina mën a dooraat. parce que comme lii moom mi ngi am yaakaar naa ne dina mën a dooraat parce que li gën nekkoon suñu jafe-jafe mooy grava bi nga xam ne moo nekk ci stade bi te comme que am nañ ku ñu ci jàppale dañu ko defal ñu ngi ci sant yàlla bu baax quoi ñu ngi ci sant yàlla bu baax mais fii ak ay fan yu néew defe naa ne compétition yi dina reprendre encore activité dina reprendre d'ailleurs sax le préfet avec une mission technique suba dina ñëw ci stade bi su ko defee ñu gën a yaatal xool bi nga xam ne mooy bés bu yemb bi su ko defee ñu mën a wax ne jour tel dinañ mën a démarrer les activités